asalaamaaleykum sama bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen laabiire ni ñu saafara woo ci matlabu shifaa yi sëriñ moo waxal boppam ne ku ko saxal di ko jàng suba ngoon danga am ak texe danga am ak saafarawu léegi nag bu fekkee jàngooro dalaa dal joo xam ne bëgg nga mu saafarawu dangay jàng xasida gi ba agsi ci yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i ñaari bayit yooyu ngay boole di ko baam doo ber benn bi jàng ko door a jàng bi gis déedéet danga leen di boole jàngandoo muy benn nga di ko baamu ba muy 111 téeméer ak fukk ak benn nga daal di àggale xasida gi loolu yi boo ko defee fas yi ak saafarawu di ko def suba gi ak ngoon gi tawat ji nu mën a mel ak jum mën a doon suñ borom daan la saafara ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seexul Xadim mi nga xam ne moo koy liggéeyal. asalaamaaleykum sama bokki